ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni raan. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare ak fu ngeen mën di nekk mu ci biir réew mi ak bitim réew di ziare bokk yi nekk ci pango yëpp tey safoo chaîne bi bokk yi ñoo ngi ànd ak yéen ci tukkib Sëriñ Tuuba ci géej gi ngir waajale ko Magaluk Tuuba àndoon nañu ak yéen ba ci ñetteelu poñ bi doon leen indil li tubaab yi bind commandant Ndar ñu di administrateur de Saint-Louis Leclerc rapport bi nga xamante ni fukki fan yi sulet la ko bind ci atum junneeg juróom ñett téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom te li mu bind bari ci loo xamante ni bii wérut maa ngi toll woon ak yéen ci bi ñuy duurle ni sëriñ bi indi na ay ngànnaay ay fetal ak ay wal puutar Mbàkke Bari ni seen ndaw li nga xamante ni mooy seen résidence boobu ñu wax Ablaye Mar wax na ni loolu yi moom itam ñi ko wax ñu wér lañu ñoo xamante ni bii duñu waxe seen bakkan te loolu lépp dara amu ci moom la CREC muy wéyal ci biir rapport bi wax ni ñeenti fan ci weeru sulet moo doon bisub tamxarit mu ni bisub tamxarit boobu Ahmadou Bamba amal na ab palabre ab réunion këram ci Mbàkke Bari boo xamante ni lu ëpp juróom-ñaar téeméeri nit yi yor ay ngànnaay teewe nañu ndaje moomu nee na juróom-ñaar téeméeri nit ñooñu bokk na ci ay pël ak ña àndoon ak Lat Joor ay ancien ceddo yi waroon Lat Joor ñëw nañu wusi Cheikh Ahmadou Bamba ci réunion boobu mu woote ci bisub Tamxarit doon ñeenti fan ci weeru sulet dama leen waxoon rek ku fekk ñu naan sëriñ bi dafa woote ab réunion juróom-ñaar téeméeri nit teew ci yor ay ngànnaay loolu fekki ngànnaay yi ñu dóorle wax ni mi ngi Mbàkke Bari damay wax rek ni sëñ Moussa Ka lii tubaab yi doon bind te jamono jooju buñ ko bindee France lañ koy yónnee sunu borom daf ko baaxe woon ba léeg-léeg mu am lu mu ci yëg ndax ngànnaay yi ñu dóorle Serigne Moussa Ka soo demee ci marché borom Darul Mooti ma ngay wax ni ma Abdouloo ànd ak tubaab yi ñëw fa visité kër ga ngir balak doom am fa gisu fa dara lut ay téere bàjjo ba mer njort la def na miire kon ci duurle yi tuuma yi ma Abdouloo ñëw na ci Mbàkke Bari ngir doon seet ba xam ngànnaay yooyu ñu duurle ma nga fa wala déet muy nag réunion boobu sëriñ bi woote man de xamaguma moom le CREC mooy bind directeur des affaires politiques mu ni ko man nag xamaguma kàddu ya fa jib waaye wóor na ma ni ku xam Ahmadou Bamba ak ni muy moytoo di nga xam ni yëkkatiwu fa mukk ay kàddu yoo xamante ni su
siiwee mën naa indi ay jafe-jafe loolu moom yaakaaruma ko moom yëkkatiwu fa ay kàddu yu dul noonu jëmee ko ci noonu yoo xamante ni bu siiwee mën naa indi ay jafe-jafe mu ne nag waaye wóor na ma ni jamono jooju ñuy daje ci kër Ahmadou Bamba jamono ji Ahmadou Bamba di yëkkati ay kàddu ci biir ab néegam moom dañuy waxantu rek man ni ku àndut ak seen xel ndax juróom-ñaar téeméeri nit ñu mën a dajee ci biirum néeg nee na Ahmadou Bamba bi muy yëkkati ay kàddu ci biir néegam boobu ak ñu teewe woon ndaje ma te ñooñu ay ñu yilif ay jaam yu ko nungul moom Ahmadou Bamba ñoo doon aar ndaje ma mu ni jamono yooyu nag talibé Ahmadou Bamba yi da nga def ay pàcc ay groupe di wër di joxe ndigal li bàyyi ko ci Ahmadou Bamba muy li tubaab bi wax mot d'ordre te nee na ndigal loolu moo doon waaj leen ngir nu xare ak tubaab yi ba tey rek mu dellu si ci bayitu sëñ Moussa Ka woowee te mooy saytaane dem ruuxale koog nasaraan naa leen jihaad lay fexe fii soodaat xam nga ci biir ci saw sakkoor am nañu sëñ Moussa Ka di tudd maa Abdulo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkke dër loolu sëñ Moussa Ka ko wax te nee naa leen ni jamono yooyu de moom di tubaab yi bind gisu ko mu ni nag ñooñu Ahmadou Bamba yebal ñi wër ngir joxe ndigal li te mooy waajal ab xare man ci sama bopp yebal naa ñaari nit ngir ñi leen dem leen ngeen rajo ay agent secret taalibe yi Ahmadou Bamba yooyu ba am lu leer ci li leen tax a jóg mu ni nag buur njàmbur ak Ibra Fatim Sarr kon sëñ Moussa tuddoon na Ibra Fatim Sarr tubaab bi tam indiwaat na ko nee na buur njàmbur ak Ibra Fatim Sarr ñoom itam yabal nañu ay espion muy ay rek yow directeur des affaires politiques nag lii nuy saytu lu ci ruus rek danaa la ko wax waaye man de am naa yaakaar ni lii nuy fexe nun du jur dara muy ñaari raj yi ma yónnee ak raj yee nga xamante ni ay espion lañu buur njàmbur yebal leen ak Ibra Fatim Sarr jàpp naa ni du jur dara moom tubaab bi mooy wax mu ni directeur des affaires politiques nag jamono yi ñu toll war nañoo xayma lu toll ci junni ci ay nit yoo xamante ni Ahmadou Bamba tasaare na leen Kajoor Njàmbur Jolof ak Ngiig moom Ahmadou Bamba mii nag li nga xamante ni bii bu ñuy song mën na koo dajale ci mbooloo bari na lool ndax lii muy fexe bu wootee xare bi dana am ay kilifa yu siiw ci Kajoor ak Njàmbur yoo xamante ni bii danañu ko wuy si
ànd ak seen mbooloo ñu ànd ak mbooloom Ahmadou Bamba ngir dal ci sunu kaw. maa ngi lay xamal nag yow directeur des affaires politiques ni danaa def lu ma man ak lu ma mënut pour xam kilifa yooyu nekk Kajoor ak Njàmbur da nga xamante ni jekk nañu ngir ànd ak Ahmadou Bamba ngir dal ci sunu kaw. mbokk yi ku xam sëriñ bi lii tubaab bi ba mu koy bind téeméeri at yi ak fanweer romb na waaye yéen ñëpp leer na leen ni la ma waxoon ca tàmbali ba rek lu ñu mënoon ci ñàngal kalaame bi ñuy kalaame sëñ bi tubaab yi def nañ ko. ndax rapport bi France lañ koy yónnee. France nag suñu leen xamalee ni leen am na sëriñ boo xamante ni woote na am ndaje moom juróom-ñaar téeméeri nit teew nañu fa wut na ay ngànnaay ay fetal ak i wàll ak puutar yóbbu ko ci dëkkam li mu dajale ci ay mbooloo ëpp na junni ñu tasaaroo ci diggante Kajoor Njàmbur ak Jolof te ñooñu ay xarekat lañu ndax mooy ñëwaroon Lat Joor te lii lépp dara amu ci. loolee bu ko seen kilifa ya nekk France jotee nu mu gën a ñànge nu ñu leen gën a mën a joxe ndigal ni leen dal leen ci kawam waaye ñoom ñi itam ngir gën a tax lu ñu mën ci gàllankoor sëriñ bi ñu def ko te teg ko ci day waajal ab xare. mu ni directeur des affaires politiques nag man de yaakaar naa ni noonu warunoo am dara lu nuy tiit li fekk nawet bi di jeex. biir nawet bi daal moom congum Ahmadou Bamba mii muy waajal jërut nu di ko tiit ndax du doon ci biir nawet bi. waaye nag nanu bàyyi xel ci ni njuumte lu am le moindre incident pourrait mettre le feu aux poudres. maanaam bu nu juumee tuuti rek mën naa taal daay gi mën naa indi musiba. maa ngi lay xamal itam ni man de ci sama xalaatu bopp lu war la ngir ñuy saytu di surveiller waxuma Ahmadou Bamba de jaru ko waaye taalibeem yi moom jot na ñu teg leen bët di leen saytu di xool seeni dugg ak seeni génn. ndax li tax Ahmadou Bamba moom jël sa surveiller wóor na ma ni li fekk jëkkut dajale ngànnaay yi war ak ay nit ñu mën a xare maanaam wóor na ma ni daal li fekk moom Ahmadou Bamba jëkkut du joxe ndigal mukk ngir ñu song nu. balaa joxe ndigal ngir ñu song nu rek daa jekk bu jekkee nag noppi na ngir joxe ndigal ngir ñu jóg dal ci sunu kaw. moo tax ba xalaat ni saytu mi maanaam surveillance bi ci taalibeem yii lañ ko war a def ndax ñoom mën nañoo def njombe. ñoom ci ñoom laa yaakaar ñu jàpp leen loxo ci biir poos
ndax Ahmadou Bamba moom ku foog la waaye taalibeem yi sunu defee ndànk rek mën nañu leen a jàpp ci seeni jëf kon li ma gis daal mooy jarul ñuy saytu maanaam su royee sëriñ bi waaye taalibeem yi nga xamante ni bii jàpp naa ni ñoom ñoo gën a yomba jàpp nanu leen saytu lu ñutu leen ba lu ñu def rek ñu teel koo xam di nag signé monsieur Leclerc mbokk yi kon noo déggandoo rapport boobu nga xamante ni nu ma leen ko waxee woon li ci nekk ci ay njuumte lu dul dëgg bari na lool waaye lii lépp ay lay la ngir mën a jot ndigal ci seen kilifa yi ñu koy yónnee ngir mën a dal ci kaw yoon wi te loolu moo doon waajtaayu génn sëriñ bi réew mi di Sénégal kon ñeenteelu pàcc bi ci lañu koy yemale di leen jox daje ci juróomeelu pàcc bi noog yéen rek ci tukkib sëriñ bi li fekk màggal gi kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaax rek ngeen abonné ci chaîne bi bu ngeen bësee jóolóolu bi rek muy cloche bi abonné ngeen vidéo itam ngeen koy tasaare te di ko bëgg di ko aimé maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox daje ci juróomeelu pàcc bi muy 5e épisode ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem nira